أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي مد لنا بمنه وفضله بساط الطريق الأحمدي التجاني نتعرض به النفحات الإلهية التي تهب على السعداء فتصيبهم منها نفحة لا يشقون بعدها أبدا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضا الله التام عن الخطب المكتوم والبرزق المحمدي المختوم تاج العارفين وممد الأولياء غوث البرايا أبي العباس والبركات والفيوضات سيدي ومولاي الشيخ أحمد بن محمد التيجاني السالمي رضي الله عنه وعن جميع خلفائه وحمال سره من الجن والإنس إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maa ngi nuyu waa groupe bi yëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak di leen baal ak di ñëw yéen ci émission bi di thaqafatul aam ñuy waxtaanee ci fiqu tariqa bi wala boog ñuy tontu ay laaj yu fii rot ci wàllu tariqa tijaan incha allah. ñu ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq defal leen ko. di ñaan yàlla mu barkeel émission bi def ko mu nekk xaalisan li wajhihil karim. lépp lu ñu fi wax yàlla na yàlla tax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ñaanal ñëpp di sàkku ci ñoom ñaan. bismillah. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya himmata cheikh ihduri lana bi hada almahdari walta'tufi bi nawratin taati lana bi dhafari. bismillah. waaw comme niñ la ko waxee Cheikh na Tijaani mu ngi judd ci diggante ñaari way juróom yu baax yooyu muy Seydi Muhammad ak Seyda Aïcha bokk ci famille boo xam ne ñëpp ay borom xam-xam lañ, ay boromi wilaaya lañ, ay shérif lañ xaqan. ba mu juddoo foofu moom Seydina Cheikh dugal nañ ko mu ngi judd nag ci atam 1150 ci hijriya, maanaam 1150 hijriya la judd ci aynu maadi. ba mu matee xàmmee, ba mu demee ba xàmmee lañ ko dugal daara mu jàng alquran. booba ndaw la, ci juróom-ñaareelu xatam ci la mokkal alquran radiallahu anhu. gannaaw bu mokkalee alquran continué na jàng xam-xam ba goreel téere yëpp ba balaa muy am 21 ans, maanaam ci ñaar fukki atam ak ñaaram booba Cheikh Tidiane goreel na xam-xam di fatwa, di jàngale, di def lépp loo xam ne borom xam-xam mu ngi koy def. waaye nag ba muy am 16 ans nag la ñaari way juróom yooyu gaañu, mooy Seyda Muhammad ak Seydi Muhammad ak Seyda Aïcha moomu. ñoom ñaar ñoo bokk benn jour buñ gaañu ci mbas, comme lii xew nii ñu naan corona yooyu, genre mbas yooyu moo amoon. ñoom ñaar ñëpp mu dal leen, ñu gaañu ci même jour, ñu robandoo leen. boobu Cheikh mu ngi am 16 ans, boobu mu ngi ci jàng. gannaaw loolu nag bañ gaañoo fekk amoon na jabar sax balaa boobu la bàyyi jabar ji laxas di daje góor yàlla yi di wër fu nekk, di wër si tënk rek yàlla def lam doon sàkku ci góor ñi amuñ ko. ba mu demee ba abi Shamxuuna def xalwaam bu siiw boobu, foofu la gisee yonentu alayhi salaatu wassalaam moo jox ko tariqa bii nii. waaw comme ci gàttal rek, comme waxtu wi dafa kii, Cheikh na Tijaan radiallahu anhu mu ngi judd 1150 hijriya, jàng na alquran mokkal ko, peeg na xam-xam yëpp ci 21 ans, mokkal alquran ci juróom-ñaari atam, laxas na daje góor ñi ba yàlla may ko lu mu ko may, mu ëlbatiku nag pour jëriñ jaami ci tariqa boobu jógee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. lii mooy li gën a gàtt rek ci mbir yi, comme ñu bañ a. waaw comme niñ la ko waxee Cheikh na Tijaani mu ngi judd ci diggante ñaari way juróom yu baax yooyu muy Seydi Muhammad ak Seyda Aïcha bokk ci famille boo xam ne ñëpp ay borom xam-xam lañ, ay boromi wilaaya lañ, ay shérif lañ xaqan. ba mu juddoo foofu moom Seydina Cheikh dugal nañ ko mu ngi judd nag ci atam 1150 ci hijriya, maanaam 1150 hijriya la judd ci aynu maadi. ba mu matee xàmmee, ba mu demee ba xàmmee lañ ko dugal daara mu jàng alquran. booba ndaw la, ci juróom-ñaareelu xatam ci la mokkal alquran radiallahu anhu.
gannaaw bu mokkalee alquran continué na jàng xam-xam ba goreel téere yëpp ba balaa muy am 21 ans maanaam ci ñaar fukki atam ak ñaaram booba Cheikh Tidiane goreel na xam-xam di fatwa di jàngale di def lépp loo xam ne borom xam-xam mu ngi koy def. waaye nag ba muy am 16 ans nag la ñaari way juróom yooyu gaañu mooy Seyda Muhammad ak Seydi Muhammad ak Seyda Aïcha moomu ñoom ñaar ñoo bokk benn jour buñ gaañu ci mbas comme lii xew nii ñu naan corona yooyu genre mbas yooyu moo amoon ñoom ñaar ñëpp mu dal leen ñu gaañu si même jour ñu robandoo leen boobu Cheikh mu ngi am 16 ans boobu mu ngi ci jàng. gannaaw loolu nag bañ gaañoo fekk amoon na jabar sax balaa boobu la bàyyi jabar ji laxas di daje góor yàlla yi di wër fu nekk di wër si tënk rek yàlla def lam doon sàkku ci góor ñi amuñ ko ba mu demee ba abi Shamxuuna def xalwaam bu siiw boobu foofu la gisee yonentu alayhi salaatu wassalaam moo jox ko tariqa bii nii waaw comme ci gàttal rek comme waxtu wi dafa kii Cheikh na Tidiane radiallahu anhu mu ngi judd 1150 hijriya jàng na alquran mokkal ko peeg na xam-xam yi yëpp ci 21 ans am mokkal alquran ci juróom-ñaari atam laxas na dajee góor ñi ba yàlla may ko lu mu ko may mu ëlbatiku nag pour jëriñ jaam yi ci tariqa boobu jógee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam lii mooy li gën a gàtt rek ci mbir yi comme ñu bañ a. waaw xam naa lu ma la waxut mooy ci kan la jàngee alquran mu ngi jàngee alquran ci loxooy sëriñ daara bu ñu wax Muhammad ibn Hammu at-Tijani kooku moo jàngal Seydina Cheikh Ahmed at-Tijani radiallahu anhu ba mu wëttu alquran te booba mu ngi am juróom-ñaari at kon ku teel a mokkal la waaw kooku nag mooy Seydi Muhammad bin Hammu moomu moom mu ngi jàngee si Seydi Isa Abu Ukada Seydi Isa Abi Ukad al-Madawi at-Tijani moom moo jàngal Muhammad bin Hammu moomu Seydi Isa moomu Isa mu ñu doon wax Abi Ukad al-Madawi moom wax nañ ne moom jëmmi bis gis na géwént na gis yàlla ci nelaw jàng alquran ci kanamam ci géwént gi ba xàggal alquran ji yàlla wax ko ci géwént gi na ko hakada unzila nii lañ wàccee alquran kooku nag moom moo jàngal Seydi Muhammad bin Hammu moom Seydi Muhammad bin Hammu moo jàngal Cheikh na Tijaani radiallahu anhu gannaaw bu mokkalee jàng na xam-xam si ku ñu wax Seydi Mabruk bin Abi Afiyat al-Madawi at-Tijani ñu ne jàngee na ci moom lu mel ni Cheikh Khalil ak Risala Muqaddima ak Ibnu Rusdi ak Akhdari ak yu ko nidu waaye daal li am mooy balaa muy am 21 ans fekk na peeg na xam-xam yi ñuy jàng ñu yëpp ba goreel ko ba nekk di fatwa di jàngale di def lu mu war a def lépp gannaaw loolu la door a jug nag di wër góor yàlla yi di def ay ijtihaadam di daje ku ne di jàpp tariqa yooyu ngay dégg na jàpp na ko ay xalwati ak yeneen ya ba sax daan na joxe xalwati ya parce que amoon na si isne waaye mujj gi la ko yàlla la ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam feeñu yaqzatan laa manaaman waxuma ci ay nelaw waaye dafa gis yonentu jëhran yonentu jox ko tariqa bi si la commencé di ko woote kooku mooy Cheikh na Tidiane radiallahu anhu ci gàttal. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babacar marhaban ñan waaw xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo am dégg-dégg ci ne sharia dafa mat ba pare Cheikh na Tidiane indiwaat leneen gannaaw shariatu te mbir yi demeewut noonu maanaam Cheikh na Tidiane amul dara lu mu andi lu génn sharia andiwut lislaam ju bees andiwut diina ju bees waaye dafa indi fahmul jadid gis nga jamonoy saxaaba yi ba yonentu sallallahu alayhi wasallam génne àddina ba amee ñu bañoon a joxe asaka ne ñoom dootuñ ko joxe Seydina Abubakar dafa takk xare pour xeex ak ñoom mais ñu bëri si jullit yi dégguñu woon loolu parce que dañoo gis ne ñoom xeex ak kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah di julli di xoor ñoom daal duñ ko def waaw parce que seen dégg-dégg foofu la yem fu mu xem mooy yonentu waxoon na ne nañ xeex ak yéeféer yi bañ wax laa ilaaha illallaah buñ ko waxee dañ leen bàyyee ak seen bakkan ak seen xalal ak seen yëpp buñ xeexateeg ñooñu comme ñii ñu ngi wax laa ilaaha illallaah emuñ ci waaye ñu ngi julli di xoor war ñoo xeex ak ñoom Abubakar gis na dañuy xeex ak ñoom xam nga foofu tey dégg-dégg moo fa feeñ noonu la itam mbir yi demee maanaam Seydina Cheikh Ahmed Tidiane yi li nga xam ne moom waaw ma ne dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne lu bees la waaye du lu bees parce que ab wali yu mënta indi dara
diine ju bees waaye dafay indi fahamu dégg-dégg bu bees. Cheikh na Tijaan radiyallahu anhu tarixam bi pour ñu xam ko du dara lu dul istixfaar ak salaatu ala nabi ak kalimatul musharafa laa ilaha illa allah. yii yëpp dafa am cosaan ci kitaab am cosaan ci sunna. léegi dara desul nag lu dul luñ ko defal waxtu ak lim, xanaa loolu moo andi lu jaaxal nañ. bu fekkee ne ci waxtu wi la, wax naa fi keroog ne yàlla moo njëkk a wax Zakariya na ko wadkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashi wal ibkar. tuddal yàlla lu bëri te di ko sàbbeel di ko sàbbal. xam nga mënoon naa am foofu rek waaye mu tànnal ko na ko bil ashi wal ibkar. kon dagan na nit ci suba ngoon nga siy tudd yàlla di ko sàbbal, dara nekku ci. donte yaa ngi koy tudd ci heure yëpp waaye nga am loo taxoo loo xam ne heure nga koy def. yàlla waxaat feneen mu ne fil buyuti azina allahu an turfaa wa yuzkar fiha ismuhu yusabbih lahu fiha bil ghadwi wal asaali la soxla. gis nga foofu yàlla dafa waxaat suba ngoon ak bëri si alquran. mu waxaat feneen ne wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla gurubiha wa min aanaa illeyli fa sabbih wa atraafa annahaari la'allaka tarda. gis nga foofu wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluuci shamsi la wax, balaa jant bi di fenk mooy suba gi boo julee suba rek. wa qabla gurubiha balaa so mooy boo julee tàkkusaan rek. yàlla waxaat beneen aaya encore ne wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xifatan wa duuna al jahri min al qawli lu mu sa teg mooy bil ghadwi wal asaali ci suba ak ci ngoon. waxaat feneen ne wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajha. ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla bil ghadaati wal ashi ci suba yee ngoon yi te bëgguñ lu dul jëm yàlla ci. ak demet ayaat yu bëri sax inna saxarna al jibaala maahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq la yàlla waxoon ci ngoon ak ci suba yi. loolu ci alquran. bu fekkee si xadis la itam ma nga fa na beneen bi si dat xam nga wax naa la heure yi ba pare. beneen bi si dat mooy Buxaari yi ak Muslim ak Tirmisi ak Ibnu Maaja ak Nasaa yi ñoom ñëpp ak ñu dul ñoom sax nag solo nañ ñu jëlee ci Abi Ayyub al Ansaari radiyallahu anhu mu jëlee si yonent bi nee na man qaala laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 maratin kaana kaman a'taqa 4 anfusin min waladi Ismail. li ma soxla mooy 10 maratin ki yonent nee na ku wax laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fukki yoon. gis nga kon foofu jox na lim ak yeneen yi ñuy jox. même Buxaari Muslim ak Tirmisi ak ñooñu ñëpp solowaat nañ jëlee ci Abi Hurayrata mu ne yonentu wax na ne man qaala laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir fil yawmi 100 marra kaanat lahu adla 10 riqaabin wa kutibat lahu mi'atu xasana ba xadis ba jeex. yaa ngi dégg Abi Hurayrata waxaat beneen xadis man qaala subhaanallaahi wa bihamdihi fil yawmi 100 marra. gis nga kon yonentu sallallahu alayhi wa sallam datal na ba taay, maanaam joxe na lim ba taay. alquran datal na ba taay. kon loolu rek moom lay kii di junji. buñ toppoon ayaat yi sax du ak ahadis yi du jeex. léegi nag gannaaw boo xamee ne alquran tudd na fu bëri ne dee leen sàbbal yàlla wala dee leen tudd yàlla si suba ngoon, tudd ko fu bëri dee leen ko def suba ngoon. yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom tamit wax si saxaabaam ñu bëri ay zikkar yoo xam ne da leen see jox lim. gannaaw loolu nag ana lan moo nekk si nit di zikkar boo xam ne da ko warlul boppam ne heure bu xëyee dana ko def, bu ngoonee dana ko def. man ndax dañ koy wax ne ko da ngaa weddi wala da ngaa sos wala bidaa la wala bokkul ci diine. te alquran wax ne dee leen zikkar suba ngoon yi. yow nga toog ne laa ilaha illallah si suba, toogaat ne laa ilaha illallah si ngoon, ñu ne la kufr wala bidaa wala shirk fu ñu ko teg. yonentu datal ay zikkar yi ne ku wax nangam téeméeri yoon, ku wax nangam téeméeri yoon, di joxe ay adat. yow tamit nga ñëw ne man danaa tudd yàlla téeméeri yoon si suba, danaa tudd yàlla téeméeri yoon ci ngoon, danaa julli ci yonentu téeméeri yoon si suba, danaa ko julli téeméer ci ngoon. ñu ne la yow sos nga wala xéeféer nga wala nangam nga. man loolu mënuma koo dégg parce que dafa sax si alquran ak ci sunna ju leer. lii mooy tariqa bi ci wàllu xam nga. maa yaakaar ne ñi am problème ci mbiru tariqa bi yow amuñ problème ci toog di wax istixfaar wala di julli si yonantu wala di wax laa ilaaha illallah. seen problème mooy waxtu wi lu tax ñu waxtal ko ak lu tax ñu wutal ko lim. te ñaari yëpp dama ne sax na ci alquran sax na ci sunna, ñoom ñoo déggut. waaw wallahu taala alam.
waaw maa ngi jéggalu kon ci vocal yi suufe yi takkuma sax écouteur de xaw ma loolu nu mu demee. tarixa bi nag ñi ko war a jël ki ko war a jël mooy ab jullit rek képp koo xam ne jullit la mënees na koo jox tarixa bi bu ko soxlaa moo xam góor la moo xam jigéen mag ndaw moo xam gor la moo xam jaam la moo xam kuy topp yàlla la moo xam yenn saay kuy mooy wala dara moom ñëpp lañ koy jox waaw dañ ko jox góor jigéen mag ndaw gor jaam ab taa'i wal aasi ñëpp képp ku ko soxla boo ñëwee jaaree ko si ñu ngi ko war a jaaree ñu jox la waaw Babacar ki ko war a jël mooy ñooñ ma wax la rek jullit bu bëgg tarixa bi boo ñëwee jaar fi nga war a jaar ñu jox la ko ki ko war a joxe nag mooy koo xam ne am na isne ci joxe ko moo xam isne bi ci Cheikh Tidiane la jógee directe ku Cheikh Tidiane jox ndigal na la mën ngaa joxe wirdo wi wala mu jógee ci koo xam ne am na ndigali muqaddamal moom it mu jox la isne koo xam ne am na isne si jox la isne nga joxe koo xam ne Cheikh Tidiane moo ko wax na ko mën ngaa joxe wirdo wi mën ngaa jox lijaasaal nit itam mu koy joxe kooku bu lijaasaalee kooku it mën naa joxe kooku it bu lijaasaalee kooku mën naa joxe ba ilaa yawmi diin ak lu waasuta bi gudd comme que wér na di jógee ci cheikh rek ngay mën a xam ne man diwoo ma lijaasaal diw moom diwoo ko lijaasaal diw moom diwoo ko lijaasaal diw moom Cheikh Tidiane ko lijaasaal feeg looloo ngi am mën ngaa jëlee ci kooku waaw ci kooku lay wéree ku am digal. waaw temps bi kay dafa jeex presque loolu moo tax sax wax ju bëri ñu koy tënk waaw ñu koy tënk xam naa moom temps bi gënoon a yaatu lay gën a kii daal. waaw vocal bii de dafa mel ni dafa suufi boobu moom. waaw maanaam li gën a am solo la ma ci wax rek laay waxaat fii dama ne gannaaw bu yàlla joxe ay dat lu bëri ci alxuraan ay heure te bi dat yëpp nag yàlla tombé naag mu nekk suba ngoon la yàlla di wax te wérdo wi loolu la léegi dama ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam tamit datal na joxe na lim comme lim bu jaaxal nit ñi ak dat bi ma ne Fatima de Zahra binti nabi sallallahu alayhi wa sallam Fatima doomi yonentu bi yonentu waxoon na ko bis na ko tusabbixiina allah inda manaamika 33 ne ko del sàbbal yàlla boo demee bay tëdd fanweer ak ñett kon jox na ko heure bu mu koy def mooy inda manaamika bu demee bay waaji tëdd jox na ko itam lim mooy fanweer ak ñett tegalaat ko su na ko wa taxmidiina allaha 33 nga sant yàlla fanweer ak ñett wa takbirina allaha 34 nga kabbaar fanweer ak ñeent gis nga kabbaar bi fanweer ak ñeent la sant yàlla gi fanweer ak ñett la sàbbaal gi fanweer ak ñett la heure bi mooy heure boo demee bay waaj a nelaw kon yonentu heurel na kiiwal na maanaam datal na doyal na jox na ko lim fii jox na ko heure waaw moo tax loolu mënuñ koo bidaal. waaw Babacar waaw ku amul ndigal mooy lijaasa rek ndigal mooy lijaasa bu ñu waxee lijaasa nag nit mën na koo am ci ñu bind ko jox ko mën na koo am itam ci ñu wax ko maanaam du nekku ne lijaasa bind rek lay doon maanaam ku am ndigali jox la ku am ndigali lijaasaal la mën naa xëy rek ne la Babacar lijaasaal naa la ci tarixa bi pour ngay joxe yow nga am ko rek ci waxam mu nekk sarix wala mu bind ko jox la wala yooyu léegi nag beneen bi mooy nit dana am lijaasa te fekk lijaasaam bi wérut kooku it boo jàppee ci moom taxul laa nekk tijaan moo tax yooyu yëpp dafay jar a bàyyi xel am na ñoo xam ne ñu ngi gàddu ay lijaasa feesee ko teb di dox ak moom muqaddam laa fekk seen lijaasa yi wéruñ amuñ sanad bu jokk Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu loolu tamit dafay am waaw moo tax daal li gën a wóor muqaddam boo xam ne xam nga ne bu wóor ne diwoo ko lijaasaal diw moom nga xam diwoo ko lijaasaal diw moom nga xam diwoo ko lijaasaal loolu da ci am solo waaw sanad sax ñaare moom bu yeggee ci baay bu wéree ba yegg ci baay rek wér na waaw si man beneen bi itam mooy am na koo xam ne duñ ko jox tarixa bi ku dul xéeféer mooy tuxkat kuy tux kenn du ko jox tarixa bi waaw bépp muqaddam boo xam ne tuxkat ñëw na di la laaj tarixa bi mu leer ne la dafay tux nga yëkkati tarixa bi jox ko Maalaaj Abdoulaye nee na yow muqaddam bi dagg nga ci tarixa bi rawatina nag tuxkat bi yéen ñaar kenn dootu si tijaan ñu ne ko bu ko joxee ba pare nag jox na ko ba pare léegi te dagg na léegi est-ce que tuxkat bi doo am tarixa mu ne déedéet faqidu shay la yu'ti muqaddam bi ba mu xamee ne waa ji day tux mu am intention jox ko rek boobu la dagg ci tarixa bi moom kon tuxkat duñ ko jox tarixa tijaan Cheikh Tidiane moo wax ne buñ ko jox tuxkat
waaw loolu laa si doon dool wird am na waxtu muxtaar am na waxtu duróor yi bu fekkee wird suba wi la boo jullee suba foofu la waxtu muxtaar yu dalee ba yoor maanaam ba 10 heures loolu waaw loolu laa si doon dool wird am na waxtu muxtaar am na waxtu duróor yi bu fekkee wird suba wi la boo jullee suba foofu la waxtu muxtaar yu dalee ba yoor maanaam ba 10 heures loolu mooy muxtaar mi diggante boobu moo gën pour tijaan bi def ci wird lazimam diggante bu mu jullee suba ba 10 heures di jot ci suba bu fekkee dafa amoon ngànt si diggante boobu ba mënu see jàng lazimam mu def ko si duróor yooyu bi mooy bu ko lu dalee 10 heures googu ba jant bi di so ñaar yooyu bu mu ci wirdo rek wirdo na ko ci waxtu waaw wirdo na ko ci waxtu duñ ko tuddee fay bu fekkee ne nag dafa xëy julli suba war a wirdo mënta wirdo ba duróor yooyu jeex maanaam ba jant bi so wirdo wut boobaa nag fay lañ koy tuddee boobaa buy wirdo moom fay la day fay googu nag dafa war bépp tijaan képp ku wirdo faat da nga koo war a fay wujuban waaw waxtu tàkkusaan mu ngi dalee ci gannaaw boo julee tàkkusaan la waxtu muxtaar yi dalee ba jëm ba geeye diggante boobu ba ñu jullee geeye foofu mooy muxtaar mi boo ko ci defee moo gën boo ci amee ngànt nag diggante geeye ba bët set mooy duróor yi bu bët setee te fekk wirdo goo laazimu tàkkusaan boobaa fay moo ci des da ngay fay wallaahu waaw wirdo suba de mënees na koo jiital si guddi gi moom amul am ngànt ak bañ a am ngànt parce que sax dañuy wax ne maanaam borom xam-xami tarixa bi dañuy wax ne jiital wird lazim si guddi gi sax moo gën wirdoo ko si suba gi waaw jiital ko si guddi gi moo gën parce que jaamu yàlla ak guddi moo ëpp yool fuuf jaamu yàlla ak bëccëg léegi nag bu fekkee ne waa ji dafa bëgg a jiital wirdam buñ jullee gee teg si lu mat 30 minutes maanaam nisfu saa am ñu ko nattaleen si ne diggante buñ jullee gee toog diir boo xam ne ku doon si jàng alxuraan mën na see jàng lu mat juróomi isib teg si koo xam ne barut te yéexut ba ëpp diir bu mu mën a jàng juróomi isib waaw loolu lay soree gee gi waaye daal li gën a neex a jàpp pour ñun ñëpp mooy boo jullee gee ba mat 30 minutes foofu ngay door a mën a jiitalee moo xam julli nga safa witere moo xam jullee goo ko waaye jullil gee xaar ab diir bu toll 30 minutes boobaa mën ngaa jiital sa wird zuba waaw foofu la dalee ba fajar di xar maanaam ba bañu salaatu fekk salaatu wuñ rek heure boo eewoo ci guddi gi mën ngaa toog nga jiital googu moo gën loolu aajuwul ngànt rek bañ a am ngànt parce que def ko ci guddi gi moo gën sax def ko ci suba gi waaye nag bu fekkee ne nag dangaa toog di jiital wird suba di wirda dem bay waaj a pare far nga dégg ñu salaatu maanaam fajar xar boobaa nag moom wirdo yi moom da nga koy baamuwaat maanaam da nga mottali lu la dese tëj ko waaye boobu naafile la boo jullee suba da ngay baamuwaat parce que fajar xar na heure wirdo bi jot na moo tax boobaa mënatoo jiital amma wirda tàkkusaan nag moom li gën a wér ci tarixa bi mooy duñ ko jiital waaw moom duñ ko jiital loolu moo gën a siiw te moo gën a wér waaye itam ñu wax ne mën nees nañ koo jiital bu fekkee waa ji dafa xam ne maanaam tàkkusaani suba ñu ngi ci comme ça ñu ngi ci guddi nga jàpp ne jamonoy tàkkusaani suba gi da nga si am ngànt ba fajar di xar maanaam waxtu muxtaaram weeg waxtu duróor yu beeg yëpp da lay fekk nga am ngànt daal doo mën a wérta boobaa am nañu wax ne mën nga koo jiital foofu waaye ni nga koy jiitalee mooy ci guddi gi nga koy jiital te da ngay jiital wirde suba bi ba pare door see teg wirde tàkkusaan parce que tartiib leen loolu charte la maanaam charte la boo xam ne dafa war moo tax kon da ngay jiital bu suba bi ba pare door see teg bu tàkkusaan bi te si guddi gi nga koy def comme ni ñu la ko waxee gannaaw boo jullee gee ba mat 30 minutes nga def wirde suba door see teg bu tàkkusaan bu fekkee xam nga ne tàkkusaan ak suba gi ba bay fajar di xaree tàkkusaan ba fajar da ngay am ngànt doo mën a wirdo te xam nga loolu yombut moo tax lu gën a limtu daal mooy wirdo tàkkusaan duñ ko jiit waaw Babacar xam nga man damaa tënku ci laaj rek luñ laajut du ma ci wax waaye luñ laaj ma xam ko ci laay wax wasifa moom waxtu luñ ko maanaam liñ sas tijaan bi mooy 24 heures bi na fexe ba def ci wasifa waaw bët bu set daal na wasifa loolu mooy liñ ko sas bu dee kenn moom kenn moo nekk sa dëkk ba mu nekk wala fa mu dëkkee gisul fa mbokku tijaanam wala ay mbokki tijaanam boobaa moom kenn la mën naa wasifa heure bu ko neex
bu fekkee ne nag ab dëkk la boo xam ne bari na ay tijaan wala sax ñaari tijaan a fa nekk boobaa ñoom sas nañ leen ñu def ko mbooloo. léegi nag ñoom ñooy xool heure bi nga xam ne si lañ mën a def mbooloo ñu def ko waaw heure boo xamee ne ñoom daal heure boobu moo leen arrangé bu dee gannaaw timis la bu dee ne gannaaw tusubaar la bu nekkee ne buñ jullee suba moo leen gënal bu nekkee ne waxtu fajar yi moo leen gënal bu fekkee 3 heures si guddi ñoo xam daal heure bi ñu koy def. léegi kon tënkuñ leen si heure dëkk bi ñooy xool wala mbooloom tijaan ma ñooy xool heure buñ dëppoo ñoom ñu ko siy def. léegi nag wasifa ca képp koo xam ne dëkk nga ak benn tijaan laa wax rawatina na nga dëkk ci dëkk boo xam ne ñëpp ay tijaan lañ wala la ci ëpp képp koo xam ne nekk nga ak benn tijaan sax te du ngeen wasifa mbooloo xamu leen wasifa. képp koo xam ne nii dafa dëkk fu tijaan yi dëkk ñuy dajee sa jumaa ja wala sa pénc ma di wasifa te moom du dem sa wasifa mbooloo ma lu dul dafay bëgg di wasifa moom kenn wasifa woowu doyu ko moom ñu wasifa wut ñoo yem képp bu fekkee amul ngànt ku am ngànt rek lañ may loolu. ba sax nag li gën a wér ci tarixa bi mooy képp koo xam ne du teewee wasifaay mbooloo ma dafay dagg ci tarixa bi waaw dafay dagg. koo xam ne dafay toog rek ndax gara place wala ndax seetaan télé wala ndax waxtaan wala yu ñàkk fayda yooyu amul benn ngànt bu mu mën a teg ci kanamam ne moo ko teree dem kooku dafay dagg ci tarixa bi parce que dem ci mbooloo ma kooku chartu sixa la waaw dem ci mbooloo ma chartu sixa la képp koo xam ne fa nga nekk ña ngi fay wasifa mbooloo te doo dem da ngay dagg ci tarixa. waaw charte boobu nag moom xam naa ñu bëri ci tijaan yi bàyyuñ ko xel mooy wasifa sa mbooloo ma la waree dem ci mbooloo ma dafa war bu mbooloo amee wala sax yow ak benn tijaan rek yéen a dëkk yéen ñaar ñooñu bokk wasifa da leen war bu ngeen wasifaa kenn seen wasifa wérut te da leen di yóbbee ngeen dagg ci tarixa bi bokk ci leen ci ñooñ tarix tijaan. lu dul ngànt dafa am ngànt yi nag comme ngànt jumaa la rek mooy ku feebar wala nga feebarle sa doom wala sa yaay wala sa papa feebar te yow yaa ko yore mënoo dem wala yu mel ne ay feebaru juzaam nga xam ne mën naa wàllaate wala mën naa xañ foofu si jumaa ja wala taw xam wala sax yàlla ji taw na ba pare waaye suuf see tooy ba nga xam ne booy jàll mën nga di ngiroo comme nañ ko jàngee si jumaa wala nga ragal sa bopp ne boo génnee ay bàndeeg fi dañ la rey wala am na ñu la tëkku woon ak yooyu wala sa xalal ji boo ko fi bàyyee balaa ngaa ñëw sàcc yi dañ ko jël wala nga am mbokk moo xam ne mu ngi sukuraat di bëgg a dee nga war a toog foofu bu dee nga gëmmal ko defar ko yooyu mu tolloog waxtu jumaa boobaa doo julli yii daal mu tolloog waxtu wasifa yii daal mooy ngant yi comme jumaa rek lii ku ko ci am ku gis sa bopp ne am nga ngant yi moo la teree dem wasifa am nga ngant mën ngaa wasifa yow kenn ku amul ngant yi bu demul ci wasifa ba dafay dagg ci tarixa bi waaw boo demul ci wasifa mbooloo ma dagg nga ngant yi nag mooy feebarle wala yore feebaru juzaam wala taw xam wala suuf si tooy boobu mënoo dem wala nga ragal ne boo génnee dañ la rey wala sa xalal ji boo ko fi bàyyee ñu sàcc ko wala am na ku lay tëkku ne la boo génnee dañ la rey wala bor boo mënta fay te borom a ngi ci yoonu boo génnee dañ la fayee ko toroxal la te xamoo wala nga yore malade buy waaj a dee nga toog di xaar mu dee pour nga defar ko yii daal ku ko xamut si ngant boo demut sa wasifa wa da ngay dagg ci tarixa bi bu ma kenn laaj nag naan ma boo nekkee ci marché beeg yeneen. waaw Mbaye li ñu fi wax yëpp mooy ku julli ci waxtu ba même waxtu werdo wuñ la wax ne la mu ngi tàmbali ci boo jullee suba ñi julli si waxtu wa heure boobu la waxtu tàmbali ku julliwut nag toog na xam ne waxtu waa ngi dem boo jullee gannaaw yoor waxtu duróori yu passé na la si waxtu muxtaar yu passé na la duróori yu ci ngay door a werdo parce que yaa xaar ba 10 heures ngay door a julli ku julliwut suba itam ba jant bi sax muy door a julli kooku dafay fay nu mu fayee julli lay fayee werdo rek parce que waxtu yi génn nañ waaw te itam mënoo werdo te julliwoo suba mënoo werdo suba te julliwoo suba mënoo werdo taakusaan te julliwoo taakusaan yow sa jëm jumaa ji julli nañ rek xaaral ma werdo loolu it baaxut il faut yow da ngay julli ba pare door a werdo ak werdo mu war a doon ci werdo ngoon ak werdo suba wallaahi. waaw Babacar gis nga werdo tarixa bi foofu sax ma def occasion leeral ko parce que dama ko waroon a leeral gis nga tarixa bi buñ ne werdo tijaan moo làmboog ñetti ponk yii nii muy wirda lazim bi ngay def suba ngoon ak wasifa bi ngay def chaque jour ak zikaru àjjuma googu nga wax muy xadara ñett yi mooy ponki tarixa tijaan boo ci bàyyi dagg nga ci tarixa bi waaw ñett yi boo ci bàyyi da ngay dagg ci tarixa bi parce que ñii ñooy keno yi wirda lazim bi wasifa bi ak xadara bi ñoom ñëpp dañoo war tijaan bi bum ci ba dafay dagg ci tarixa bi moom la Cheikh Tijaan di wax
borom ifaada andi ko ne salaatatun taqtaul murida anna tarkul wirdi nag buñ ko waxee al wird luñ ci namm mooy ñett yi. wird ci tarixa bi mooy lazim gi, wazifa bi, xadara bi. boo ci bàyyi da ngay dagg ci tarixa bi carrément. boo bëggee wird si waat da ngay dem bees lu jiwaat. léegi xadara xatteem mooy xatteey wazifa rek, moom it dem teewee ju ko dafa war tijaan bi. képp koo xam ne yaa ngi wuutee xadara doo dem sa amoo ngànt yooyu ma waxoon ci gannaaw yow it da ngay dagg ci tarixa bi. moo wazifa ñooy am xatte, dañ ko war a teewu jee. bu fekkee ne da ngaa am ngànt ba teewu ji woo ko lu mu wuuteeg wasifa mooy wasifa moom boo amee ngànt teewu ji woo da nga koy def da nga koy fay. bu dee ngànt la teewoo da nga koy fay. bii nag boo ko teewee jiwut ndax ngànt bu dee ne ngàntal dem sa mbooloo ma nga am waaye mën nga koo def da nga koy def yow kenn. bu nekkee ne da ngaa am ngànt carrément ba waxtu wi passé moom duñ ko fay. loolu moo gën a wér ci tarixa bi duñ ko fay donte am na ñetti wax, parce que am na ñu wax ne da ngay fay waaye wax jooju dëgërut. am na ku wax ne boo ko bu la faatee da ngay jàng juróomi téeméeri salaatul faatihi ngir dabu yool bi. yaakaar naa Sayyid Arabi ibn Saax moo ko wax ne rafetlu na loolu. am ñu wax tamit ne da nga koy fay waaye li gën a wér daal loo xam ne moom si la ñëpp nekk ma tontu ko mooy duñ ko fay. boo nekkee ci ngànt ba mu faat la doo ko fay. ku ci nekk ci ngànt am ngànt mënut a dem ba timis jot te parce que waxtoom mu ngi dalee maanaam li gën a wér sax si waxtoom mooy ñaari waxtu balaa timis. waaw ñaari waxtu balaa timis nag daanaka mooy gannaaw takkusaan parce que 17h ngay julli takkusaan 17h 18h 19h ñu noot kon gannaaw bu ñu jullee takkusaan ba timis loolu mooy waxtoom. diggante boobu bu fekkee yow kenn yaa koy def na nga fexe ba def junneeg ñaar téeméer ci laa ilaha illallah wala junneeg juróom-benn téeméer ci laa ilaha illallah. waaw bu dee yow kenn yaa koy def ndax ngànt boo amul ngànt nag toog di ko def yow kenn baaxut. te boo toogee ñàkk am ngànt di moo xadara ji da ngay dagg ci tarixa bi. boo amee ngànt ba waxtu wa jàll fay ko warul la waaye nag yool bu bëri faat na la, yool bu bëree bëri. waaw mbay ziaratul istimdaad ci keneen ku dul tijaan bu ko def da ngay dagg ci tarixa bi parce que tarixa bi boo koy jël dañ lay wax shurut yoo xam ne boo ko defee da ngay dagg. shurut yooyu bokk na ca boo jëlee werdo wi dootoo ko bàyyi mukk da nga koy saxoo ba lañ la koy jox nag lañ la koy wax boo nangoo ñu jox la boo nanguwul ñu bala nga dem parce que du force. léegi nag boobaa yow boo toogatee bàyyi werda rek wala nga bàyyi wasifa wala xadara rek dagg nga ci tarixa bi parce que dañ laa waxoon doo ko bàyyi ba ngay dee nga nangu ko. beneen bi mooy doo jël beneen werdo ci kaw werdo tijaan yi. waaw maanaam gannaaw boo nekk jëlee wirde tijaan dootoo mën a dem jëlaat wirde maxuusa wala nga dem jëli wirde Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wala boo ko defee da ngay dagg ci tarixa bi yaa xam ak wirde ba nga jël. waaw ñetteel bi nag mooy ziyaara bi ku jël wirde tijaan du def ziyaaratul istimdaad ci beneen wali yu. istimdaad bi ñu ko waxee mooy nga dem di sàkku njariñ maanaam ci barke kooku wala ci liggéeyam wala ci ak mayam nga si tawasulu di si yaakaar yàlla jëriñ la moo xam jëriñ gi si àddina wala ci àllaaxira. wali yu boobu ngay ziyaara ji moo xam kuy dund wala kuy dee. boo demee ci moom ziyaara ji ko ngir am yokkute dara ci yàlla da ngay dagg ci tarixa bi. waaw loolu mooy ziyaara istimdaad. doo ziyaare wali yu doo jël beneen wirdo te doo bàyyi wirdo yi boo ko xasee ba jël. jàpp wirdo dafa am ñaari façon. waxuma ci tarix tijaan nag ci sufiyankee laa wax. dafa am lu ñu tuddee tabaruk am lu ñu tuddee iltizam. tabaruk mooy jamono ji njëkk ja tarixa yi bëri nangu nañ ko. mooy tey yow yaa ngi bokk ci tarixa bi waaye tarixa bële de bëgg ngaa jël la ñuy werdoo ngir barkelu si nga dem jël ko ngir barkelu. wala sax jaloo benn werdo waaye da ngaa dégg tarixa xaadiriye rek mu neex la nga dem ne man damay jël ngir barkeloo werdo yi. wala nga dégg ak murit neex la nga ne may dem jël seen wirdo yi ngir di ko barkeeloo heure bu ma xëyee jàng ko rek barkeelu. loolu am na loolu nag ku ko jàppee wirdo ku ko jàppee tarixa heure bu ko neexee mu ba. am beneen jàpp bu ñu tuddee iltizam mooy koo xam ne dafa ñëw pour taqoo mbir yi warlul ko boppam dëlanteeg yàlla na da koy continuer ba muy dee. iltizam goo nag ku ko jàppee tarixa ak tarixa boo mënta jàpp nag boo ko jàppee iltizam bàyyi ko dafay mujjee xaram ci yow.
léegi nag tariqa tijaan moom dafa amul tabaruk moom benn façon jàpp la am mooy iltizam loolu moo tax ku ko jàpp mënatoo koo ba ba ngay dee wala boo ko bàyyee na nga xam ne fecc nga kóole rek yàlla te ku fekk kóole rek yàlla ku nekk xam ne ne mbugal dana dal ci kaw te da nga xalaku moo tax Cheikh Tidiane wax ko man aqadahu wa tarakahu kulliyan aw tahawana bihi taqu alayhi al-uquba mu ne ko taxullu bihi al-uquba wa yaatihi al-halak ku ko jàpp ba mu yàgg nga bàyyi ko carrément wala nga koy caaxaanee mooy bu la neexee wérde bu la neexee doo wérde bu la neexee toog ba waxtu yi jeex ngay fay te defu woon dara loolu mooy taxawun ku ko defit mbugal dana wàcc yow ci àddina ak àllaaxira te da nga xalaku jëxërata waaw yaa ngi may jiitu de daa am ku ma doon waxat moo tax waa tijaan de bu defee tëbbu ci keneen ku du tijaan beneen wëli bu du tijaan dafay dagg ci tarixa bi waaw même xam nga ñaan yàlla ne bi jaayi diw mooy yaa ngi def istimdaad ci barkeem xela yàlla may nangam kooku mooy tawasul ci moom tawasul bi mooy istimdaadu ci barkeem wala ci liggéeyam wala ci maqaamaam wala ci mayam loo ci defit da ngay dagg ci tarixa bi maanaam ab tijaan wër te ñaan ne maa ngi ñaan yàlla waaw si barke diw moom du beneen waliyu la bu du tijaan nga ñaan ne si barke diw wala nga tudd benn may si mayam yi ne ci barke loolee da ngay dagg ci tarixa bi beneen bi mooy li nga wax noonu comme ça nga toog sa bakkan di la waxta bàyyi wax na ci jawaahir rasail mu ne képp koo xam ne bakkanam da ko waxtaanal si gëmloo ko ne ko diw ma da tijaan diw ma nga xam ne du tijaan wax dëgg yàlla moom lu mu xam moom ak tijaan yi xem lañ xam rek waxuma sax moo leen ëppale de waaye ñoo xem li ñu am rek diw ma le de nga xool benn waliyu ci waliyu jamono rek nga ne diw mee te du tijaan ngay tollale mayam ak mayu tijaan yi bàyyi nee na dagg nga ci tarixa bi waaye man bàyyi beesalal naa la ci loo yëgut ci chartaab nag bu la ko sa bakkan waxati bu la ko sa bakkan waxaatee nag moom da ngay dagg carrément ku ko def nag bàyyi beesalal na la te yëgoo ko waaye boo ko defetee dagg nga da ngaa war a beeslu ci maanaam toog rek jàpp ne diw sàngam male moom ak tijaan yi ñoo xem may ku ko def bàyyi nee na dagg nga te loolu mooy xiim Babacar waaw xam nga ñi daganal xuyu sa sëriñ bi la jox wérde ñi ko daganal sax daganu luñ loolu ak sëriñ boobu lu mu am maqaama ak lu mu am cër ci tarix tijaan booy wérda waroo koo xuyu ak ku mënti doon nag waaw li nga war a uyu daal mu wér mooy sa ñaari way jur ak jigéen uyu jëkkëram jaam it nee nañ mën naa uyu sangam waaye sëriñ bu dul sa sëriñ moom ak fu maqaamaa mënti toll doo ko uyu même sa sëriñ bi la jox tariqa bi sax man gëm naa ne du waroo koo uyu man waaw gëm naa loolu parce que damaa gis Baay radiyallahu anhu nit di ko laaj ñiñ war a uyu ci kuy wér do ñu mu war a uyu mu koy tontu waa ji boole si sëriñ bi la jox tariqa bi Baay daf ko wax ne ko amma sëriñ bi la jox tariqa bi de moom dégg naa nit ñi ñu koy wax rek waaye man gisuma ko taxawuma ci benn téere boo xam ne ci ummaatu kutubu tariqa bi foo xam ne wax nañ ne sëriñ bi la jox tariqa bi bu la ooyee man nga ko uyu bàyyi nee na moom taxawut ci loolu waaye dégg na nit ñi nag ñu ngi liimaale sëriñ bi la jox tariqa bi sa muqaddam maanaam dégg naa nit ñi ñu ngi koy liim waaye bàyyi nee na man loolu xawma ko laa adri wala ankiru man xawma ko te lu bàyyi xamul ci tariqa bi man Cheikh Taban xamul loolu waaw man daal sëriñ bi ma jox tariqa bi sax bi ma doon wér da muy wax ak man duma ko uyu man daal fi ne masala moom man loolu laa si jàpp rawatina nag koo xam ne du sama sëriñ ak cër bu mënta am koo xam ne du sama muqaddam cër bu mënta am moom du ma ko uyu moom waaw moom daal sama wayjur moom danaa ko uyu jigéen timit mën naa uyu jëkkëram jaam mën naa uyu sangam waaye sëriñ bi la jox werda wi sa seexul muqaddam bàyyi nee na moom laa adiri bàyyi nee na seexul mulaqin boobu sami'tu naas ya'uddunahu dégg naa nit ñi de ñu ngi koy limaale ne bokk de si ñuy war a xuyu waaye man nag wala adiri bàyyi nee na moom xamu ko te lu baax xamul man xaw ma ko waaw premier laaju mbokk mi yaakaar naa jaar na fi mooy ku jàpp tariqa bi bàyyi ko waaw wax nañ lu ko ci war ak lu ko ciy fekk lim ñaar yi mu wax nag mooy bàyyi ko carrément ak di ko caaxaane ñaar yëpp ñoo yem mbugal Cheikh Tidiane dafa wax ne man axadahu wa tarakahu kulliyan ku ko bàyyi ba pare ku ko jàpp ba pare bàyyi ko carrément aw tahawana bihi wala mu koy doodal di ko def bu ko neexee def bu ko neexee bàyyi mu ne taxullu bihi al uqubatu wa yaatihi al halaaku
mbugalam àddina ak àllaaxira dana dal ci kawam te dana xalaku kooku loolu mooy tëkku bi nga xam ne tëkku nañ ko si te yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax cheikh wax ko kon yonentoo ko tëkku foofu. beneen bi mu ne ndax si salaatul faatihi lañ tënk tijaan bi déedéet tënkuñ ko si salaatul faatihi ci wérda ci wasifa lañ ko tënk si salaatul faatihi wasifa waaye wérda mën naa jàng salaatul faatihi ka mën naa jàng beneen salaat comme ni ko Cheikh Tidiane waxee. waaw Cheikh Tidiane wax na ne képp koo xam ne nag danga am gànt wala nga xaw a kii mën ngaa jàng beneen salaatu waaye mu ne walaysa salika illaa fi waxtu istijaal yaakaar naa loolu la wax. loolu nag du mën a nekk lu dul si waxtu yàkkamti mooy waxtu am gànt daal nga door a utal salaatu fatiha. Sayyid Arabi ibnu Saayah radiallahu anhu nettali na mu ne am na